jigen ñooñu yor ay doom yor ay jëkkeur yor cœur ma sha Allah té téwul dañuy yor loolu yépp tok di liggéey 2h du matin lañuy wacc busy time ma sha Allah jigen ñooñu dama leen bëgg wax jaraw lak muy wa États-Unis dama koy tek ci loxo rek may kebe muy Amérique dama koy tek ci loxo lota ñang Angleterre muy ay jigen yo xamanteni jigenu Sénégal yi nekk dans la diaspora yépp ma ngi leen di wax jaraw lak ñom la jël ci homme de l'année d'une manière collective.